dama amoon ay idée ci wàllu éditorial pour jàngat li doon actualité mais ma daje ak benn vidéo bu ma convaincre bu tëj complètement sama gémmiñ mënatuma wax te xamatuma lu may wax tellement vrai benn artisan mooy tey sama chroniqueur mooy sama éditorialiste ndax néew na lu may gisee dëgg ju mel nii ku koy wax ndaw ñi nga bokkal Sénégal. marché Sénégal yëpp dama leen marché Dakar Petersen Sandaga Colobane fu leen neex Parcelles ñëw leen Mbour Thiès dem leen Kaolack Ndiarène la fa ne ci góor maanaam 10 millions personnes yëpp ay góor lañu Sénégal te Sénégal ñu ngi ci 18 millions personnes xaw ma 19 millions loolu est-ce que jaar na yéen bàyyiwu leen sàmmiwu leen nappiwu leen tëggu leen ëwu leen arrosé wu leen bëgg dox jël seen alal jox ko réewu jàmbur pour mu fournir leen seen tabaski demal tabaski marché nga xool tabaski baa nga jib si demal marché ngeen xool Mauritanie moo leen di jox ay xar pour ngeen tabaski amu leen xar parce que liggéeyu la chinois yi ak indien ñoo leen jox ay yëre xale parce que liggéeyu la jox leen ay bijoux parce que liggéeyu la ñoo leen jox ay paax ñeen di dagg yàpp liggéeyu leen ñoo leen jox lakkaay yàpp liggéeyu leen ñoo jox kaas ko ndékkee liggéeyu leen dama ne Sénégal su ma ko yoroon suba barke salaatul faati yu góor du faranti taati léegi nag ñi may interpellé mooy monsieur le préfet ak préfet yëpp ak sous préfet yëpp ak gouverneur yëpp ak maire yëpp ak procureur yëpp nañ ànd sol seen dàll dugg ci marché Sénégal yu xool ñoom lan lañu war a def ñoom parce que tamit il est l'heure de ñu tam ñu wax ak ñoom di njëkk sama préfet fii Mbour moo ànd ak sama maire Cheikh Issa Sall ànd ak procureur sol seen dàll rek bàyyi ba tabaski des 10 jours ñu dugg ci marché bi ñoom def seen rapport xool dinañ xam lan la ñuy wax premier ministre Ousmane Sonko waaw na ko Njaaréem def na ko Kaolack def na ko Tambacounda def na ko Thiès def na ko Louga def na ko Cap Skirring def na ko Dakar def na ko ñëpp def ngeen xool Sénégal ndax ñun li ñu nekk dëgg la wala du dëgg. tey marché Mbour bi boo demee dañoo jàpp suñu géej gi dañ koo saw ba géej gi xeeñatul xorom géej gi léegi ay douce lay xeeñ ak saw Mbour bii ndax lan ay jaaykat ku ñuy jaayal étranger yow dëkk sa dëkk liggéeyuloo amoo kàddante amoo dara loolu tax dafa nekk xeetu ñàkk jom boo xam ne man ak xeetu bon koo xam ne man xaw ma ku leen yàq yow bu yor sa dëkk ma nga yor sa dëkk dara lépp loolu dund dañ la koo jox pour nga fay courant da nga leen di jaayal pour nga fay ndox da nga leen di jaayal pour nga joxe dépense da nga leen di jaayal pour nga wéef da nga leen di jaayal yow nga yor ñaari loxo comme ñoom ni yow ni woote xam-xam ci àdduna benn sénégalais yi am nañ mag ñu baax fii la diine nangam yéen a war a wax loolu mais dafa ñaaw léegi nag fu ñu yar suñu doom yi fan la ñuy téye suñu soxna yi fan la ñuy amee kër gu baax waxuma jax kër quoi kër moom ku bëgg am ko mais kër gu baax quoi kër goo xam da ngay jur sa njaboot ñu correct fan nga koy amee réew moo xam ne góor ñu normal ñu jigéen ñi normal ñu marchandise bi normal ñu Ousmane Sonko Diomaye na tëj frontières yi ratifié convention yëpp na ko arrêté président Diomaye na nga arrêté convention yëpp ku ci bëgg nga dellu sa dëkku maam nga dem liggéey amal lu leen njëriñ état Sénégal bi ban njëriñ ngeen ko amal salteel ko yàqal ko tukki di yuuxu ñu jàppale ci àll bi nga yuuxu nga nekk fi amal loo lekk te doon ponkal moo xam ne yow 32 ans dara manqué wu la nga ne ci dëkk bi yenn bagage jàmbur di ko jaay loolu ñàkk yàlla. dëgg ju kenn mëntu dindi dara ci dëkk bi nga dëkk juddoo fi màgge fi tekkee fi am suuf am ndox am école am daara am kantan am doole waaye soppi sa bopp kuy liggéey étranger ci saa su nekk yàq environnement jagadil ko nekk ci mbedd mi mel ni noonu dong la ñuy liggéeyee bàyyi ay millions wala ay milliards ci wàllu suuf boo ko xaymaa ci wàllu trésor waaye nga xemem toujours doon ab subordonné buy toppaate dëggantaan bu dee nii la Sénégal bëgg a doxe ñu bàyyi fi tool yi bàyyi fi càmm gi bàyyi fi transformation bi bàyyi fi commerce bu normal bi te tegu ci fulla bàyyi fi métier yépp li mu ci yokkal waaj rek mooy bu weesoo njaayum lambar bi waaye même Jakarta maa ngi fàttaliku bi association des caroleurs yi nekk ca Saint-Louis di def ay ndaje ndax ni dañoo am déficit ci wàllu nit ndax ñi nekkoon ñëpp ñu qualifié ci métier bi léegi
ay dawalkatu Jakarta lañ muy métier bu amul benn qualification bu la ubbilul benn avenir bu dëggantaan ci Sénégal bu ñu liggéeyul duñ ko mus a tabax